patriote yi imagine leen xalaat leen tuuti rek bu président Ousmane Sonko bokkoon ci tour de famille bi ndafa woote woon astaghfirullah dialogue bi la ilaha illallah loolu catastrophe la kon bu boobaa ndafa saraxe na ko bu yàgg maa ndafa daa bëggoon a saraxe président Ousmane Sonko da ko bëggoon a saraxe ci ñaari mbir yu garaaw yi muy def bi ci njëkk moom mooy bëtal gi mu bëtal élection yi boobu ba léegi ngeen dégg ñu naan président Ousmane Sonko waxtaan naag ndafa ñoom ñaare ci déggoo ku ne di manigancé naan ay nee na daa bañu ta dem dialogue ak gis nga bu xasoon ba toog ca dialogue ba rek dañ naan dëgg la ñoom ñaaru ko déggoo muy benn projet de loi bi ñuy dugal waaj a dugal ñii suba àllarba muy amnistie bi bu boobaa it dañ ciy saraxe président Ousmane Sonko ne moo ci d'accord moo d'accord ci ñu rey xale yi moo tax fa yàllay defaree billahi yàq xaju fa